xoolal xasiidi gii nga xam ne moom lañ tuddee bis bi te mooy tuhfatul mutadarrihin fi tawassul bi asmaa'il mufaddalin nga xam ne muhyi la juróom fukki bayit la ak juróom ñett 58 moo tolloog turu yàlla woo di muhyi moo tax tuhfa dafay dundal wax nañ ne wëliw bu ñu dégaraate wëliw boo xam dafa def dara ba tax ñu dégaraate ko bu jàngoon xasiida gi ginnaaw ba mu defee tax ñu dégaraate ko bañ dégaraate ko bu jàngee xasiida gii di tuhfatul mutadarrihin waxuma la suñ borom delloo ko place ba mu nekkoon waaye da koy delloo place ba mu nekkoon ba noppi yéege ko juróom ñaar fukki waliyu yuñ dégaraate buñ jàppoon loxo kenn ci ñoom jàng xasiida tuhfatul mutadarrihin suñ borom delluwaat leen ñun ñëpp fañ nekkoon bañ kawe xasiid la goo xam ne nii képp koy jàngaloo ci fas da nga ko am insha allah te borom moo ko wax wa habli man bihi yunaaji maa yuróom sun borom na nga may képp koo xam ne mi ngi déyaale yow ci xasiidi gii na nga ko may dañuy sàkk am naa ci anecdote bu neex dama doon def conférence ca Mbàkke Bawol benn soxna laaj ma ne ma damaa dégg ñuy wax ne xasiida ak tuhfatu ku koy jàng da nga yéex a samp kër ma ne ko li ñu la wax de contraire bi moo am mooy ku koy jàng boo ci fasee am borom kër da nga ko am bu gaaw a gaaw ma ne ko digal naa la jàng ko juróom-ñaari yoon rek ñaan ci borom kër diir bu gàtt nga am ko mu def ko ba une semaine ba laataa mat ñu may ko borom kër. am na mbokkum taalibe mu ñu xam ñu di ko wax sëñ Mamadou Ndiaye Hisnul Abraar yaakaar naa am na ñu ko xam fi jataay bi moom itam nee na fan yii am na soxna su ñëwoon ci moom di ko wax ne ko ñaanal ma am borom kër mu ne ko jàngal juróom-ñaari tuhfa fas ko ci nee na moom itam ba mu ko jàngee moom laata une semaine am na borom kër. li ma bëgg a wax rek mooy secret muhyi yi maanaam secret dund dafa nekk ci biir xasiida gi xasiida gi dafay dundal. Sayxul Xasaali la zaala sarrit waani xindal waali nee na sunu sëriñ imaamul Xasaali wax na ne ku bëgg a am fajug aajo fii ak ëllëg na def tawasul ci tur yii nga xam ne ñoom ñoo ñu gën ci mbindéef yi fa man yurid nayla xadaa il haaji xunaaw fii xaddin bil istidraaji fal yatawal bi asaami man jara taflihum xalaa siwaahum fil waraa daal di nag ñooy ulul xasmi yi ñi njëkk ci saxaaba yi digal yonente yi ñeñ ciy wooy ulul xasmi yi minka wa min nuuhin wa ibrahima wa muusa wa iisa ibna maryama ñii ñooy ulul xasmi yi sun borom naan fasbir kama sabara ulul xasmi mina rusuli juróom ñii ñooy ñi gën ci yonente yi ku def tawasul ñoom sun borom nangu li nga ñaan moo tax juróom ñooñu sëñ bi tàmbale ci tofa wa kun bi muusa wa bi jaay Iisa waa xëy ne duna waxraa busa wa Muhammad rasulullahi ali xëyri sawaat lay suma alihim lépp imaana ñooñu jeex mooy juróom yooyu mu teg ci rek fukki ñi nga xam ne mooy alxasratul mubasara bil janna mu jeex mu teg ci arraasixuuna fil ulumi ñi amoon xam-xam ci saxaaba yi nga xam ne ñeent lañ xamul rasul ci la bokk muy Abbas moo tax nga dégg mu di ko tudd ci biir ginnaaw ba mu tuddee nag Ababacar Omar Ousmane Aliou Talhat ak Subayru mooy fukki ñooñu nga xam ne ñoom lañ bégale ci àjjana mu soog a indiwaat turu saxaaba yi nga xam ne ñooy az-zaahiduuna way dëddu ya te juróom-ñett lañ mu soog a indi fuqaraa saxaaba yi ak jàmbaar yi soog a indi nag fuqahaa yi nga xam ne ñooy Maalik ak ñooñu soog a indi soxna yonent bi indi nag ay imatul hudaa juróom-ñett lañ ak fuqahaa yi nga xam ne ñoo nekkoon ci saxaaba yi soog a indi malaa'ikatul muqarrabiina def tawasul ci ñoom tur yii dañoo waxoon ne ku def tawasul ci ñoom loo ñaan mu nango mu nekkoon fi aw wesar nag sëñ bi ñëw woyaat ko bokk na ci ngëneelu xasiida yi mbooleem li wali wi dawoon di ko wuti ak borom xam-xam yi loola dafa daw wuti ci xasiida yi nee na sama bind sax man sëñ Tuubaa sama xasiida yi dañoo sun borom da ko tamponné ci jëfi waa ahlu badrin te yonent bi nag waxoon na ne waa ahlu badrin mënutuñoo def lu leen lool kon loolu doy na ci wàll boobu xoolal malaaka yi gàddu aras nga xam ne sëñ Tuubaa nee ne amal lasina yaxmiluuna alxarsa fa xadduhum maawun waxiital barsa
ba lim seen tur ne xam ne ñoom ñooñu ku mokkal seen tur bala ngaa dee da nga gis sa place ci diggu àjjana. sëñ Tuubaa nee ne malaaka yooyu gàddu aras ñoom sama xasida day yëngal seen xol te dañuy mokkal sama xasida yi. te diggante xaras ak kursi yu juróom-ñaar fukki géej yu leer dox na fi ak juróom-ñaar fukki géej yu lëndëm dox na fi nga xam ne malaaka yi gàddu kursi yu buñ gisoon malaaka yi gàddu aras dañuy seey ngir malaaka yi gàddu aras leer seen leer dafa ëpp leer ak ñooñu. haajat xasaayidi xulubul amala wa hiya busurun lil kamala waa malaaka yooyu gàddu aras sama xas yi daf leen di yëngal. gis nga sax busraana jam sa sunaa sëñ bi def ko reprise jam sa sunaa busraana nee na ñaari xasit yooyu waa xamal xas dañoo njëkkante ngir di ko mokkal. kon ci gàttal rek loolu lañ doon wax ci tuxfatu loolu lañ doon wax ci xasaayid yi dafa mel ne waxtu yi ñett nañu te bëgguñoo jéggi lañ ne joxoon ci waxtu waaye daal ñu xam ne xasid yi jar naa fonk jar naa wormaal jar naa peeg